asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw seen dernier secret yi nekk ci semaine bi waaw tey nag ci wàllu kànnaar la kànnaar bi nga xamante ni nit ñi dañ ma koy laaj toujours mu nekk loo xam ne sax daanaka damay bëgg di ci xóot parce que dafa xaw a doy waar nekk mbir moo xam ne bu jàppee jeex na ndaxte parfois damay ragal nit ñi nga xam ne dañuy envoyé message naan ma. dangaa def benn secret ma def ko gis ci résultat yow yaa tax sama nangam léegi imaginer bu fekkee dañoo joxe loo xam ne nit ki da koo def ci lu neexul yàlla wala mu def ko jabari jàmbur wala mu def ko innocente wala innocent boobaa ñun fan leen jëm bàkkaar bi dañ ciy bokk moo tax ñuy def très attention man lu ci gën a bëri dama leen di leeral ba mu gën a leer na la man du ma sëriñ li may def dimbalante ay yéen la ndaxte nit ku taxaw wax loolu am na fu mu ko teg dégg nga ndaxte àddina dafa gudd tànk toujours rek da ngay wax nit ñi dëgg te itam dimbalante moo tax ñuy nekk ak yéen di dimbalante ay yéen seen fànn yëpp ndax ñu ci bëri dañoo lekk seen xaalis gisuñ dara ci lu ñuy def dëgg la nag yàlla mooy mottali amul benn ñaan boo xam ne yàlla moo koy mottali yàlla kese mooy mottali ñaan moom mooy nangu aaju yëpp lii nii wàllu seet la seet yi nga xam si nit ñi dañ ma koy faral di laaj di seetlu seen mbir ndaxte mbir tey boo ko seetlu doo xam ban solution nga ci war a am te seet dafa nekk mbir moo xam ne am nañ droit en tant que jullit di ko def muy istixaara di istixaara suñu mbir suñu diggante yi la moo tax mu naqadi suñu sëy lu tax mu naqadi suñu yoon yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg lu tax muy jafe-jafe yi nekk suñu kanam feebar ak lu mu mënti doon seet mooy tax mu mën a sotti kon numéro bu ñuy seetee mu ngi ci écran bi muy 70 6 409 67 67 am na whatsapp ku ñu woo jotuñu ngeen bàyyi ñu whatsapp bu ko defee lépp luñ ci mën a dimbalante ñu dimbalante xoolal leen incha allah waaw kon tey secret bi nga xamante ni moo ñu tax a jug tey mooy li ngeen gis nii seen écran waaw muy wëñ bi nga xamante ne nii tey ñàppantaan lañ ko boole xam nga ñaari fas lay doon tey jii nii boo ko demee ba def li ngay def wax li ngay wax balaa nga koy fas ñàppantaan bi nga ciy dugal def li ngay def ba pare doo koo fas. xam nga ne kon ñàppantaan moom bu xasee ba kole gis ngeen bu xasee ba kole rek jeex na lii dafa nekk secret boo xam ne man dama ko sa ragal mosuma ko defal nit wax dëgg neex yàlla wala sax benn nit laa ko mos a defal benn nit te kooku sax dafa am nu mu tëddee woon sax moo taxoon nga def ko waaye bañ ko defee itam moom si boppam mu ñëwaat waxaat ñu doole ju mbir mi am mu nekk mbir moo xam ne bu ñu koy def nag dañ koy def si lu neex yàlla dañ koy teg si siraatu mustaqim ndaxte lii ñu koy nëbbu amul ñu benn njëriñ waaw ndaxte xam-xam moom xam-xam dañ koy xamle dañ koy séddoo nga xam ne gisoo lii nii bu ñu paree luñ ko lëmasee der bi deru benn mala boo xam ne du rëcc du rëbb mukk ba sooy moom lañ koy liggéeyee lii dañ koy def pour couple yi diggante yi nga xam ne dafa dëgër naqadi sëy yi naqadi yi diggante yu naqadi yi nga bëgg a takk nit ñu ne la déetuwaay du fi am nga bëgg a sëy ak nit ñu ne la déetuwaay du fi am nga bëgg nit bëgg nekk ak moom ñu ne du fi am wala sax mu xaw a jafe xaw a yéex nga nekk nit di sëy toujours problème toujours jafe-jafe doo leen xam lan moo ko andi te ku si nekk bu wéetee sax day poser question lu tax may def lii waaye du ngeen mën a gisante bu ngeen gisantee rek wala ngeen di dund rek naqar la toujours dégg nga loolu moo tax ñuy dimbalante ak yéen bëgg a dimbalante ak yéen jafe-jafe yi du ñun ñoo ko mën a saafara yàlla moo ko mën a saafara waaye ñun lépp luñ si mën dañ koy def pour dimbalante ak yéen wax naa leen ko du ay affaire xaalis wala nangam dëgg la nag lépp looy jëflante ak nit du ñàkk mu am weexal gi nag mënu see ñàkk waaw waaye nag nit ki nga xam ne moom ngay defal da nga koy wax lu leer yàlla mooy mottali man dama lay wax toujours yàlla mooy mottali amul luy nit di def wekk ko ci boppam ndaxte ñun ñi kenn xamul ndax ëllëg dañ lay fekk kon lépp lu ñuy def nañ ko wekk ci yàlla kon lii képp ko soxla te bëgg ko def te mu def ko te bëgg ko def ci siraata mustaqim nekk mbir moo xam ne ni sa jëkkër la sa jabar la ngeen bëgg seen diggante neex wala nga bëgg takk nit bëgg a sëy ak moom yooyu ay farata la su ko defee bu neexee yàlla suñu borom incha allah rek dañ ci dimbalante ak yéen kon bu nga ñëw woowee jotuloo ñu ndaxte ñun man neexumaa jot waaw surtout appel waaye boo ma bàyyi la message whatsapp tôt ou tard ci whatsapp bi naa la tontu dinañ ci waxtaan ma xool li ma ci mën ñu def ko lu ci def ñu bàyyi ci loxo yàlla suñu borom dégg nga kon nag nañ góorgóorlu ñu ñëpp di ñaan yàlla gannaaw lépp nañ tàll suñu loxo di ñaan gi nga lii ngeen gis nii nag lii pour jigéen ñi nga xam ne bëgguñu am wujju dëgg la nag loolu baaxul ndaxte ñun ay jullit leen war ngeen am wujju waaw waaye nag képp ku ko soxla incha allah moom tam
bu ñu compté te jigéen ñu bëggut aw lii da nga koy takk seen digg rek ak góor ñi nga xam ne da nga yor jabar bañ mu moy wala bañ ñu koy tëddee wala nangam wala am jabar bañ mu rëcc la dégg nga wala am nit bañ mu rëcc la lii da nga koy takk seen digg jeex na. waaw kon nag ñu ngi yem fii ku suñu soxla nañu woo kii nañu def message suñu numéro whatsapp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.